أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب ذكرني إذا نسيت. وهب لي يا وهاب علما وحكمة والرزق يا رزاق كل مسهلا. وبالفتح يا فتاه فافتح بالهدى. وبالفتح يا فتاه نوّر بصيرتي. وبالعلم نلني يا علم تفضلا. maa ngi delluwaat di sant borom bi subhaanahu wa taala, borom mi nga xam ne moo ñu bind, moo ñu sàkk, moo ñu nekkal ba ñu nekkuloon. borom mi nga xam ne moo ñu nekkalee ba dara nekkee. borom boobu moo ñuy nekkalaat ci beneen jamono ginnaaw ba ñu jeexalee suñu imtixaan bi. ñu ngi koy bàkk di ko kañ, di ko delloo suñuy buumi jaam. ñu nangoo nekk ay jaamum kese yem ci. borom mi nga xam ne lépp lu sotti ci ronu asamaan sii fekk na coobeeram jiitu ci loolu, waaye lépp lu ñàkk sotti ci ronu asamaan si fekk na màndoom jiitu ci loolu. mooy boroom ak coobere, di boroom ak nommeel, di boroom sañ-sañ, di boroom dogal. wa ma tashaa'un illa an yasha allahu rabbul alamin. ñu ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala nga nangul ñu suñuy jaamu yàlla, dëgëral ñu ci def lu baax. yàlla baax moo gën a jafe. ñu ngi lay ñaan nga baaxal ñu ba ñu xar baax, waaye mbon moo gën a yomb. yow yàlla nag ñu ko soril, nag ñu ko jafel. di julli di sëlmal di wasal ci jëmm ji nga xam ne moom nga jël def ko muy lumière, daal di leeral mboolem lu lëndëmoon ci li nga bind. def ko muy xayru xalqillah, def ko muy xaatimul anbiya wa imaamil mursalin. moom mooy njiitu yonent yi, moom moo matal ña nga yónni. ndax yonent bu nekk makaarimul axlaaq rek la fi indi, waaye moom ba mu ñëwee yoon boobu la topp. dafa ni innama bu'istu li ujaddida makaarimul axlaaq. dara taxul yàlla yebal ma lu dul ma ñëw beesal tedd nga jikko yi. ku la raw si jikko raw na la ci lépp. moo tax ba nga koy tàggoo ko ci rafetaay moo dàq lépp li nga bind. ndax woykat bi nee na wa axsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarran min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaau. yaakaar naa Xasaan bun Thaabit moo ko woy. nee na lu gën a taaroo ni yow sama bët mu si see tegu, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye li gën a jekkee ni yow, rafetee ni yow, civilisé ni yow, jigéen musu koo jur. yàlla bind la nga nekk nit ku mat ci mboolem ayib, ci mboolem sikk.
dafa mel ni ki yàlla subhaanahu wa taala ba mu lay bind yaa ko tànnal sa bopp ni mu lay bindee sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yàlla subhaanahu wa taala bu mu koy tàgg dafa ne wa innaka la ala xuluqin azim. dëgg-dëgg bind naa la yow Muhammad waaye rafetal naa sa jikko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul lu ñaaw, musta xam lu ñaaw, musu koo jéem, te bu ko jéemoon du ko mën a def, ndax luy def lu bon yàlla génnee na ko ci biir xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala say géeju xéewal say màng suñu teraanga bu mu deñ mukk di dotteeku di walwali di walangaan di wisaare ci kaw jëmm ju tedd boobu ak ay saxaabam ak ay soxnaam ay taabi'an ay taabi'in ay ulamaa'ul aamiliin ba bés bi jaam di dajeek boroom. suñu tafsir tey mu ngi aju ci suuratu Luqmaan. Luqmaan nag nit ku baax la woon ci jamonoom, mu ngi jamono woon teel Seydina Daawud alayhi salaam. Seydina Daawud mooy bàyyi Seydina Suleymaan bi nga xam ne yàlla moom la mayoon nguur boo xam ne ba mu génnee àdduna ba léegi yàlla mayatul keneen puissance bu mel noonu, yàlla mayatul keneen nguur bu tolloog dayo boobu. moom Luqmaan mu ngi jamonoon teel Seydina Daawud. Luqmaan nag nit ku ñuul la woon. nee nañ cosaanam mu ngi jógee ca Xabasha di Éthiopie. am nañu naan dëkk bu ñuy tuddee Buuna la dëkk côté ndeyjoor Égypte, diggante Égypte ak Éthiopie. am nañu naan Soudan. nit ku ñuul la woon, yàlla tudd baaxam ci alquranul karim. am na boroom xam-xam yi dem ba naan ab yonent la, waaye alquran tuddul yonentam. alquran la mu tudd ci ay mbiram mooy baax. bokk na ci góor yàlla yu baax yi yàlla mayoon na ko lu ñuy tuddee sagesse di xikma. moom Luqmaan ibnu Kathir nee na mooy doomu Anqa di doomu Sadun. am na ñeneen ñu wax ne déedéet baayam tudd loolu, baayam mu ngi tudd Saaraan. yàlla daldi jël saar bi daldi ko dippee moom Luqmaan ngir xarbaax yi nga xam ne yàlla nettali na ko ci solom fu muy waaree doomam. yow sama doom bul bokk ci ñuy bokkaale, ndax bokkaale bàkkaar bu rëy a rëy la, bàkkaar boo xam ne borom bi du ko jéggal. saar bi nag mu ngi wàcc, bokk na ci koju makka yi, mooy saar yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc makkatal mukarram. mu ngi wàcc ginnaaw Saafaat. am nañu naan mu ngi wàcc ginnaaw Saba yi. saaru makka yi nag gën caa bari, wala la ca ëpp, wala ma naan lépp sax ci li muy wax mooy aqida, pas-pas ak tënku ci lu ñuy tuddee tawxid, waxdaaniya, nubuwa, albaath wa nushur kama huwa alxaal fi suwar almakkiya. mboolem saar yu wàcc mag, saar yooyu yàlla mu ngi koy tënk ci aqida, ngëm yàlla, kennal yàlla, message yonent yi, ci dekki ak taxawaay yowmal qiyaam. niki mboolem saaru makka la ca ñëw ci ay mbir. saar bi nag yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy commencé ci xuruful muqattaa.
mooy araf yi nga xam ne yàlla dafa commencé saar yi comme ni alif lam mim, comme taasim, comme taasim mim, comme xaamim ayn sin qaaf ngir gën a feddali mujiza bi nga xam ne alquran nekkee na ko mu nekk kémtaan boo xam ne daf yu des ba faaw. fasaaxab nit ki duggante alquran, xam-xamum nit ki loo munta am ci xam-xam boo ñëwee ci alquranul karim da nga doon taalibi. saar bi nag tuddee nañ ko luqmaan ngir solo yi nga xam ne yàlla tudd na ko ci solo ci solo luqmaan, jikko yu mu lamboo woon ci ay makaarimul axlaaq ak tere yu mu doon tere lu bon di diglaate lu baax ak njub. am na ñu naan sababu nuzul bi li tax saar bi wàcc dafa am ku dañ tuddee al Nadr bun Xaaris. Nadr bun Xaaris nag moom da doon jënd ay muganniyaat, ay woykat yu jigéen, ay jéebéer yu jigéen yi nga xam ne seen baat dafa neexoon ci woy. yàlla subhaanahu wa da doon def loolu, jënd leen nag jox leen riiti, jëndaat tamit ñi nga xam ne ay defarkatu sàngara lañu woon yoo xam ne bu ñu def seen sàngara bu ñu defaree sàngara xet bi bu la duggee rek dangay am envie naan ko. moom Nadr bun Xaaris da doon xool ki nga xam ne commencé na di jéng dem ci lislaam, mu jël mu fexe laa invité këram indi woykatam yi ñu commencé di woy. bu fekkee sa lislaam dëgërul nga daal di nekk foofu di bànneexu seen woy yi ba daal di naan seen sàngara yi. boo mandee mu commencé laa naan xam nga ne Muhammad lu mu lay dig nii amul, Muhammad lu mu lay dig nii amul, li fi am daal mooy na nga dund la nga fekkee. waaye mu ngi naan ñun bu ñu dee danañu dekki, loolu ay waxu caaxaan la. saar bi daal lu wàcc danañ ci ñëw ci kanam. yàlla subhaanahu wa taala dana tudd solo si. kon bismillahi rahmaani rahim. bismillahi maa ngi tàmbali si doole yàlla. bismillahi maa ngi sukkandiku si dayo borom bi subhaanahu wa taala. bismillahi jiital na ma yàlla lépp. bismillahi yàlla bu sampee kenn du sempi. bismillahi yàlla bu sempee kenn dootul mën a samp. arrahmaani moom mi yor yërmande jaami ci kaw suuf, waaye arrahimi moom mi yor bernde jaami ci àllaaxira. rahmaan nag nee nañu lépp luy teraangab àdduna rahmaan ci la bokk. nga ji sa tool mu daal di baax lool, loolu ci rahmaan la bokk. waaw nga dugg ci commerce wala business ngir mën a am dara, yàlla subhaanahu wa taala dimbal la nga daal di ci am bénéfice yu bari, loolu ci rahmaan la bokk. rahmaan nag ràññeewul kii jaamukatu yàlla la wala kii ab yéeféer la. rahmaan lépp loo xam ne teraangab àdduna la doomu aadama di ko jëfandikoo, waaw yàlla mu ngi koy dënk. waaw turam boobu di rahmaan. rahim nag mooy yàlla ñennal yowmal qiyaamati, mooy ñi nga xam ne waaw seen jëf rek la leen di yàlla di fay. waaw mooy ñi nga xam ne waaw toppoon nañ seen boroom, kennal ko, bennal ko, lennal ko, waaw soril ko ci lépp loo xam ne waaw ñu bon ñi jaamukati xërëm yi ñu ngi ko doon wax nga bañ koo bokkaale. waaw topp lu baax, bàyyi tere, di julli, di woor, di génnee azaka, di jokk mbokk, waaw di dimbale ñu nga tane. ñooñu nag yàlla ñennal yowmal qiyaamati yàlla nañ ci yàlla boole. alif laam miim ci xuruful muqattaa yi la bokk, yi nga xam ne dafay wone ajaazul quran. waaw alquran tëbu mu të, waaw borom fasaaxa yi de. yàlla nee na nag tilka loolee ayatul kitaabi ay xarbaaxu téere la alxakimi, waaw bay aji tedd alxakim bay aji xereñ. yàlla nee na bii daal alquran bii waaw aw téere la de, téere boo xam ne waaw téere bu yéeme la, waaw téere bu sagesse la, téere boo xam ne lépp lu ci waaye bëgg ci xam-xam, bëgg ko ci mbaax, bëgg ko ci yiw danga ko fa fekk. waaw hudan waaw am njub kese la lamboo, wa rahmatan ak yërmande lil muhsinin ñeel waaye rafetal yi. yàlla nee na alquran bi njub ak yërmande
waaw ak baax ak xar baax rek la làmboo ñeel ñi nga xam ne ñooy rafetal nag ñi nga xam ne dañuy rafetal seeni jëf waaw ñi nga xam ne fuñ mënta nekk waaw ñu ngi digle lu baax ñu ngi tere lu bon waaw li nag muhsinin la yàlla di wax waaw muhsinin yi nag ñi nga xam ne dañuy nekk di ayibal doomu aadama yi bokk ñu ci de waaw di def seeni live di dugg ci bii privé doomu aadama yi waaw di wax lu leen wóor di wax lu leen wóorul waaw ñooñu bokkuñu ci waaw daal di def ab émission jël benn nit boo xam ne aw saaga rek lay def waaw jël nit boo xam ne waaw naka su dul noonu rek lay wax ci deru nit ñi waaw muy wax lu ko wóor wax lu ko wóorul waaw ba daal di dugg ci dund doomu aadama détruire ko waaw ay njabootam di ko seetaan mënuñ ci dara ñooñu bokkuñ ci muhsin yi waaw fekk diggante jëkkër ak jabar waaw fexe ba teqale seen diggante ci fenn fexe ba teqale seen diggante ci wax lu dul dëgg ñooñu bokkuñ ci muhsin yi waaw ñi nga xam ne dañuy jël alal doomu aadama yi waaw buñ la dënkee waaw leen ñëpp bokk nga daal di ko naan fuuf yóbbu ko sa kër waaw di ci liggéey jàpp ne yow yaa ko moom yow bokkoo ci muhsin yi waaw boo jëlee ci alal boobu sax di ci dimbale waate waaw dafa mel ni ki ab cabinet nga dem cabinet ba pare daal di jël saw ne danga koy raxasee cabinet bi du ko seetal mukk loo moomul waaw munoo ko maye waaw kon mu ngi noonu yàlla ne na hudan njub wa rahmatan nag yërmandi la lamboo lil muhsinin ñeel waaye rafetali allazina ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne yuqimuuna dañuy taxawal asalaata julli waaw ñu may taxawal julli de gën caa mat waaw jox ko ay arkaanam boole ci toroxlu mboolem li nga xam ne tegginu jullit la ñu daal di ko def waaw mbokk yi julli mu ngi noonu encore yàlla dañul di dënk doomu aadama yi si julli waaw di dënk doomu aadama ñuy taxawal julli ñi nga xam ne bu waxtu julli jotee ci lépp lu mu leen mun a fekk waaw dagg nañ ko waaw ci lépp lu mu leen mun a fekk dagg nañ ko waaw dem julli ji de waaw ñi nga xam ne nekk ci biir guerre taxul ñu bañ a julli nekk ci jafen-jafen taxul ñu bañ a julli feebar taxul ñu bañ a julli waaw yaram jagari taxul ñu bañ a julli de ñi nga xam ne bu heure julli jotee bàyyi nañ lépp dem jox yàlla waaw la mu leen digal alladina mooy ñi nga xam ne yuqimuuna dañuy taxawal asalaata julli waaw gën caa mat ci taxawin wa yu'tuuna ci joxe azakaata azaka ñi nga xam ne nag dañuy jël seen alal waaw kem bi leen yàlla wax na seen alal bu fa tolloo waaw ngeen daal di ko joxe waaw ñooñu de bu saayu jotee ñu daal di ko joxe waaw azaka nag mu ngi noonu azaka dafay setal alal azaka dafay barkel alal boo jàppee ne li ngay joxe ci azaka dafay wàññi alal bi déedéet waaw loolu aw ndox lay doon ndox moo xam ne dafay setal sa alal waaw azaka nag ndeysaan am na benn boroom xam-xam bu ñu doon tuddi Ahmad bun Hanbal moom ak Muhammad bun Idris ash-Shafi'i bés dafa jot ñu daal di ànd di dox ci keppaaru Baghdad yi waaw daal di fekk benn nitu yàlla bu ñuy tuddee Shaybaan ar-Ra'i waaw Shaybaan nitu yàlla la woon mutasawif la woon waaw moom nag Ahmad bun Hanbal daal di naan yow Shafi'i tey de am nañ occasion boo xam ne man duma ko raté de Shafi'i daal di ko naan ban façon occasion la mu daal di naan waa ji ñëpp nee nañ boroom xam-xam la man de danaa ko testé tey xool fa xam-xamam toll Shafi'i ne bu ko def kii bokkul ak ñun de kii nu muy gisee ak ñun nu muy gisee bokkul ñun ay nitu sharia lañ kii nitu xaqiqa la de Ahmad bun Hanbal daal di dëgër bopp rek waaw dem nuyu Shaybaan daal di ko fay Shaybaan nag moom aw sàmmkat la woon moo tax mbirum yàlla nekkul ci yëre yu bari mbirum yàlla nekkul ci mbirum oto yi de waaw yor oto yu dul jeex waaw yor gratte-ciel yu dul jeex waaw baax na ci la bokk waaw waaye déedéet mbirum yàlla sori na ak loolu lool amaana benn dof bi nga xam ne seen nga ko ci mbedd mi waaw di sol yére yoo xam ne bëggoo koo jege sax amaana mbirum yàlla ci loxo kooku la nekk kooku mooy boroom jamono kon moo ngi noonu nañu bàyyi xel ci nit ñi nga xam ne waaw nit ñi dañ leen jàppee nit ñu dese wala nit ñoo xam ne dañoo ñàkk ba boo leen gisee sax bëgg leen sarax waaw nañu bàyyi xel nit ñooñu waaw zalika fadlullahi yutihi man yashaa waaw ngir mandub yàlla mayub yàlla bu ñëwee rek yàlla moo koy may ku ko soob ak nu mu ko soobee du xool kii doomu walliw la wala kii doomu xawsu la wala kii doomu yenent la de déedéet waaw loolu bokkul ci logique u yàlla moom nag moom Ahmad bun Hanbal ba mu ñëwee daal di laaj Shaybaan ar-Ra'i ne yow Shaybaan
man de dama laa bëgg laaj. Cheybaan daal di ko naan lan nga may laaj. mu daal naan Cheybaan boo doon julli ba yokk xamoo dangaa yokk juróomi kii rakkaa ci ñeent yi wala dangaa wàññi nga commencé déng la naka ngay def. Cheybaan daal di ko laaj si seen mazhab yéen wala si ñun suñu mazhab wala si seen diine yéen wala ñun suñu diine. waa ji naan xanaa ñaari diine moo am. Cheybaan ne yéen ni ngeen di gisee ak nu ñuy gisee bokkul. waa ji Ahmad bun Hanbal daal di naan waaw njëkkal si suñu bos ñun ahlu sunna wal jamaa. ci biir loolu nag Cheybaan daal di ko naan li ma jàng de te yàlla xamul ma ko mooy booy julli ba xamoo ñaata nga julli danga koy wéer ci bu néew bi. bu fekkee dangaa jàpp ne ñett nga def ngay sikki sàkk ndax ñett yi wala ndax ñett yi mat na wala matul. waaw danga koy wekk si ñaar bi. waaw daal di matal ñett bi boo paree nga daal di def sujud baada salaam. waa ji naan ahsanta wax nga dëgg. mu ne yéen nag seen bos lan la. mu ne kooku de war nañu yar ko lool. ndax nit naka lay jàkkaarloog sa borom di juum. naka ngay branché wu ci yàlla subhanahu wa taala di juum. waaw naka ngay naan yow yaa ngi ci keppaaru borom bi di xalaat leneen loo xam ne daf lay juum loo. Ahmad bun Hanbal daal di yëngal boppam ne ahanka yi. mu ne deuxième laaj bi mooy lan. Ahmad bun Hanbal daal di ko naan bu fekkee da ngay joxe azaka l'islam lan la wax ci azaka. booy joxe azaka ñaata ngay am daal di joxe azaka. waa ji naan ñaar téeméer boo am danga ciy génnee juróom. waaw juróomi gëlëm boo am danga ciy génnee benn gàtt. waaw naka noonu fanweeru xar boo am di nga ak génnee ci benn. waaw ñeent fukki béy boo am di nga am lu ci génnee. Ahmad bun Hanbal daal di naan ahsanta wax nga dëgg. waaw mu ne nag loolu seen bos la ñun suñu bos nag mooy waaw doo xaar at mi jot lu la yàlla jox rek da ngay joxe lépp toog. waaw yàlla bu la joxee ñaari béy yow doo xaar mu mat fanweer doo ko génnee de. bu ko nit soxlaa rek jox ko. waaw bu ko nit soxlaa rek jox ko. waaw bu fekkee alal la tamit buñ la ñëwee jox million wala buñ la ñëwee jox téeméeri junni tey bul xaar at mi mat na da ngay génnee azaka. bu ko nit ñi soxlaa jox ko jàmm bi yàlla yi ñu daal di ko jëfandikoo nga des ak yàlla. waa ji daal di ko naan Ahmad bun Hanbal daal naan foo ko teg loolu foo ko teg ci alquran. waaw wala foo ko teg ci sunna. Cheybaan daal di ko naan gisoo Aboubacar Siddiq ba yonent bi waxee ne kan mooy joxe ci yàlla. Aboubacar Siddiq waa këram yëpp la jëgët jëmee ñëw jox ko yonent bi daal di ko naan Aboubacar kan nga des ak. Aboubacar ne man de yàlla rek laa desel li ma moom waaw ak sama njaboot lu ma moom lépp a ngi nii jébbal naa la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw kon mu ngi noonu. nit yàlla yi fu ñuy gisee ak ñun fu ñuy gisee bokkul de. innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ahmad bun Hanbal daal di xëm. Shafi'i daal di ko naan waxoon naa la ko. waaw ñun fu ñuy gisee ak ñii fu ñuy gisee bokkul. waaw kon mu ngi noonu nit yàlla yi daal. moo tax Sëñ Tuubaa daal di naan kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu. Sëñ Tuubaa nee na wax waliyu daal man dees ma ko xam. ndeysaan Sëñ Tuubaa moo baax. waaw góor guy suufe lu la waaye ci ñoom la bokk de ci ngonkab góor yàlla yi la bokk. waaw kon mu ngi noonu di weddi waliyu di leen weddi rek. waaw dees naa moytu. waaw naka noonu loolu la xewee diggante Seydina Muusa ak Xudar. Seydina Muusa ab yonent la woon de. waaw waaye ba mu tase ak Xudar mi nga xam ne moo doon dund xaqiiqa. waaw ñëpp xam nañ histoire bi fu mu mujj. kon weddi bi bëri bi jaru ko loo xamul bu ci soobu. wala taqfu maa laysa laka bihi ilm loolu la alquranul karim wax. kon mu ngi noonu yàlla nee na hudan jub kese wa rahmatan ak yërmandi la lambolil muhsinin ñel waay rafetali alladina ñi nga xam ne yuqimuuna dañu taxawala salaata julli wa yutuna ñuy joxe azakata azaka waxum ñoom yuqinuuna aji dëggal lañu waaw bil axirati bésu penc de aji wóor la leen ne yowmal qiyaamati dana ñëw. waaw xam nañ ko itiqaadan jaziman te dëggal ko tamit ne bés dana ñëw. waaw ñi koy préparé ci def lu baax ci bàyyi tere yi. yàlla nee na ulaayka ñooñu alaa hudan ñoo nekk ci njub min rabbihim bu baax ko seen boroom. waaw kon képp ku jub yàlla moo la jubal de sa njàmbaar taxul nga jub innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaa. yàlla nee na ulaayka ñooñu alaa hudan ñoo nekk ci njub. waaw min rabbihim bu baax ko seen boroom. humul mawsuufuuna bi tilka sifaati aljalila ala nuurin wa basira wa manhaj waadih sadid min allahi al aziz al hamid.
ulaayka ñooñu humul muflihuna ñoom ñooy waay texe yi humul muflihuna ñoom ñooy waay tuufu yi humul muflihuna ñoom ñooy waay gañe yi ñoom ñooy waay kontaan yi bi si yawmal qiyaam yàlla nañ ci yàlla boole. beneen aaya ngi nii nag yàlla subhaanahu wa taala di wax ak ñi nga xam ne waaw dañuy jël ay mbir, dañuy jënd ay matériel yi nga xam ne daf leen di sàgganeeloo seen yoonu boroom. waaw jënd ay riiti, ay kora, waaw ay ndënd, waaw ay musique, ay cassette yoo xam ne buñ koy déglu dafay génnee seen xel, daf leen di dumuyloo yoonu bi yàlla. waaw Nadr ibn Haaris nag aaya bi ci moom la wàcc. moom nag da doon jënd rek, waaw da doon jënd ay riiti di ko jox ay jébitam, di ko jox ay jaamam yu jigéen. waaw ñuy woy ci biir këram rek daal di jël këram def ko aw baar boo xam ne waaw di xool jullit ñi nga xam ne wala ñi nga xam ne dañuy waaj a dugg ci islam te duggaguñu mu profité dox seen diggante ak loolu. waaw sàngara dafa jafe woon jamono jooju mu daal leen yombalal sàngara këram, daal di yombal njaaru bil këram. waaw képp ku fa dugg da nga déglu musique ba fajar jot daal di xewlu. waaw boobu loo fa bëgg ci caakaayu àdduna da nga ko fa fekk. waaw ngir rek mun a du mooyloo ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci lislaam. waaw ngir bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ a am doole de. moo tax yàlla ne wa minan naas am na ci nit ñi man nga xam ne yashtari yi dañuy jënd laxwal xadiis yi jumtukaayi fo, laxwal xadiis ay waxu caaxaan, laxwal xadiis lépp loo xam ne daf leen di du mooyloo yoonu yàlla. waaw laxwal xadiis yi waaw topp ay xuraafaat yoo xam ne dafay reeloo nit ñi. waaw di nettali ay mbir yoo xam ne musta existé. waaw di dem ci romain yi wala di dem ci perse yi, dem jël ci seen civilisation ñëw waaw di ko nettali rek di ko nettali. waaw jàpp ne moom lu muy def noonu dana tax ba ñu bëgg a déglu alquran duñ ko déglu. lii di la ngir mu sànk lii di la ngir sànk nit ñi du mooy loo nit ñaan sabilillah wala si yoon yàlla bi xeyri almin bu ànd ak benn xam-xam. waaw yàlla ne na wulaay wa yattaxidaha waaw muy ñuy jàpp alquran boobu huzwan muy yëjji de. waaw di jàpp alquran bi di yëjji yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy jàng ñu commencé di wolis. waaw ñii di tàccu nit di jël seen loxo dugal ko seen paxu nopp yi ngir bañ koo déglu. wulaayka yàlla nee na ñooñu lahum ñeen leen adaabun mbugal muhiinun bu doye di. waaw mbugal boo xam ne waaw mbugal bu métti lay doon de. yàlla nee na wa idaa tutla bu ñu jàng weefee alayhi ci moom ayat naa suñuy xar baax. waaw walla mu daal dellu gannaaw mustakbiran di ngandalu kan lam yasmaaha mel ni ku ko dëggul. waaw boo jàngee suñu aaya si ñoom waaw ñu commencé di dellu ginnaaw de naan waqeet waaw di ngandalu nag mel ni ku dëggul alquran bi daal di ko ignorer totalement. ka na fi uznayhi dafa mel ni ki dafa nekk ci ñaari noppam waqran ab diis. waaw waqran aw tëx de. bashir yàlla nee na kooku nanga ko bégal bi adabin ci mbugal alimun bu métti. waaw bashir boobu bi maana andirhu li tax yàlla indi baatu bishir bàyyi baatu nadr mooy suxriya. waaw daf leen di ñaawal moo tax yàlla ne na fa bashirhu nanga ko bégal ki nga xam ne nag waaw bu déggoo alquran bi du ko nangoo déglu. waaw mel ni ku ko dëggul di ngandelu waaw di guuxal aw lex. yàlla ne na koo xam ne dafa mel ni ki kan na fi uznayhi dafa mel ni ki dafa nekk ci ñaari noppam waqaran aw diis. waaw waqaran aw tëx. fa bashirhu yàlla ne nanga ko bégal kooku yow Muhammad bi azabin ci mbugal alimun bu métti métti de. waaw kooku ne nanga ko bégal ne bés yawmal qiyaam danaa ko teg ak mbugal woo xam ne waaw dana ci bëgg a gën mu teg ko. innal lazina yàlla nee na ñi nga xam ne amanu dañoo gëm wa amilu saalihaat te di jëf lu baax lahum ñeen la gaañooñu jannaatun ay jannaatu naayim ay aljana yu tedd de aljana yu neex. aljana yi nga xam ne danañ ci bànneexu lool. waaw yàlla ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaw te di jëf lu baax di bàyyi tere yi yàlla ne ñooñu de aljana ñeel na leen aljana yu neex aljana yu juunoon aljana yoo xam ne danga fay sax lool xaal yi ne waaye bel la ñuy doon waaye sax la ñuy doon fii ci biir aljana boobu duñ ci gën mukk. waadallaahi loolu da diggab yàlla la xaqante muy dëgg. waaw li da aw dig la dig boo xam ne yàlla dig na ko waaye gëm yi te mu nekk aw dëgg mu nekk dëgg boo xam ne kenn mënu koo contesté de. waxoo borom boobu al azizu mooy ku tedd. waaw al azizu mooy ku të. al azizu mooy borom bi nga xam ne képp ku jaakaarloo moom mu daan la. waaw alxakim mooy ku xereñ de. waaw moom moo xam luy njëriñu jullit ñi daan leen ko defal. xalaqa bind na asamawaati juróom-ñaari asamaan bi xayri amadin bu àndut ak benn poto bu ko téye. waaw taraw naxa ngeen koy gis de. wa alqa mu daal di sànni
waaw fil ardi ci suuf si rawaasiya ay montagne waaw mu daal di def suuf si ay montagne yoo xam ne ñoom ñooy téye suuf si ba suuf si du baaji daanu waaw mu daal di ci def ay montagne yoo xam ne yii ay xeer yu dëgër lañu côté bi boo fa demee xeer rek moo fa nekk côté bi boo fa demee ay béton ñoo fa nekk côté bi boo fa demee ay désert nga fay gis lépp defu ko muy suuf muy désert kese ndax bu loolu amee désert dafay toxu kon boog bés bu nekk da nga gis aw dëkk yu toxu moo tax mu ne wa alqaa mu daal di sànni fil ardi si suuf si rawaasiya waaw ay montagne yoo xam ne dañoo dëgër këj waaw antamida ba suuf si ba daal di bañ a yëngu bikum ci yéen waaw wa basta mu daal di wisaare fiihaa ci suuf si min kulli daabbatin bépp daabba waaw yii dañ koy yii lu ñuy lekk la yii yu ñuy war la yii yu ñuy moytu la yu ñuy lekk comme gëlëm waaw comme béy comme nag comme xar naka noonu comme ginaar yii ñuy war la comme fas comme mbaam comme berkelle waaw mu ngi noonu de yii yu ñuy kii la yu ñuy moytu la comme gaynde bukki waaw njanaaw yi nga xam ne yuy danger la ñuy doon moo tax yàlla na wa basta ñu daal di wisaare tasaare fiihaa ci kaw suuf si min kulli dabbatin bépp mbindeef buy joggi ci suuf si wa anzalnaa ñu daal di wàccee mina samaa yi tukkee si asamaan maa am ndox yàlla na lii yëpp man maa la ko defal yow doomu aadama wa anzalnaa ñu daal di wàccee mina samaa tukkee si asamaan maa am ndox fa ambatnaa ñu daal di saxal fiihaa ci ndox moomu min kulli zawjin waaw kariimin ci bépp gàncax bu tedd waaw bépp gàncax boo xam ne waaw yu ñuy jëfandikoo la de ay melokaanu gàncax yu bari waaw yii yu ñuy lekk la yii yu ñuy fajoo la yii yu ñuy lekk la comme mango comme orange comme banane comme pomme naka noonu comme goyave comme safarjal bari na comme raisin yooyu yu ñuy lekk la am na yoo xam ne nag lu ñuy fajoo la am na garab yoo xam ne waaw boo jëlee ci xob bi am loo ci def waaw lii dana faj biir buy métti waaw lii dana faj bopp buy métti lii dana faj ulcère lii dana faj biir boo xam ne dafa seere bari na moo tax mu ne wa anzalnaa ñu daal di wàccee mina samaa tukkee si asamaan maa am ndox anbatnaa ñu daal di saxal fiihaa ci suuf si min kulli zawjin waaw bépp gàncax karimin bu tedd waaw karimin bu baax bépp melokaan ci ay gàncax de haada lii xalqullaahi mooy mbindu bi yàlla ne na lii nag li ma leen nettali nii lii yii nii mooy mbindu bi yàlla asamaan si suuf si gàncax yi naka noonu melokaani jiw yi naka noonu taw bi naka noonu doomu aadama naka noonu jinne naka noonu kondrong naka noonu njuuma naka noonu kiyaaf mboolem mbindeef yi nekk ci àdduna bi ngeen koy gis te mu am bakkan yàlla subhaanahu wa taala moo ko fi indi yàlla ne na haada lii xalqullaahi mooy mbindub yàlla waaw fa aruni na ngeen ma won yéen yéeféer yi waaw na ngeen ma won maza ana lan xalaqala bind allazina ñi nga xam ne yéen a ngi koy jaamu min dunihi wulis borom bi de seen yàlla yi ngeen di jaamu lan la ñu bind yàlla ne na balli fi nekk azzalimuna tooñkat ñi waaw fi dalaalin ñu ngi ci cànkute mu biinun bu biir waaw ñi jaamu leneen lu dul yàlla ne na ñu ngi ci cànkute ñu ngi ci réer waaw ñu ngi ci dellu ginnaaw bu biir de waaw bés dana ñëw yàlla dina leen ko fay incha allah fii lañ koy yemale tey bu soobee yàlla suba danañ continuer saar bi incha allahu taala lu ci baax ñu xam ne baaxu borom bi la lu ci dem ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la ñaan yàlla may ñu am yàlla may ñu dëgg bu ànd ak topp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu